man lam yakun yadabal karim déggal si Amadou Bamba nee na man lam yakun yarda ku ma nekkul di gërëm man si Amadou Bamba fal karim yàlla ci boppam day gërëm loo mën Ahmadul Khadim lay sayri nee na ren yaa neeri dan lay sayrim sunu borom gërëm na ma ngërëm koo xamante ni dootul dogati mukk mën Ahmadul Khadim mu ngi ñaanal Rasulullahi sallallahu taala wa sallam sopp Seydina Muhammad ne ne ñu màggal joojele loxo ci kaw ñu màggal Rasulullahi illahul mustafa khairan jaza mu ngi ñaanal yonent bi nee na jazal ilahul Mustafa yàlla fay koo kee di Mustafa ki nga xam mooy gën gi mi ne sallallahu taala alayhi wa sallam kama taqabbala wa dara jaza kama taqabbala ko min ko nangule wol wax te dig ba an jaza mu motal ko mu Rasulillahi illahul mustafa khairan jaza nee na jazal ilahu yàlla fayal ñu kii nga xam mooy sunu sang bii di Rasulullahi sallallahu taala kama taqabbala wa dara jaza kama taqabbala ko min ko nangule ak liggéey wol wax te dig ba an jaza mu motal ko moom sunu borom subhanahu wa taala sëñ Bamba nee na julli ak teral li yonent sallallahu taala wa sallam mi nga xam ne moo ma yëkkati man Ahmadul Khadim yàlla nekk ci ki nga xamante ne duural mira jublu ak werante alxaali ci la ma yëkkatee ba ma gën a kawe ñëpp man Ahmadul Khadim